tur fee ne mooy loolu quoi ngay dugg ba si biir ndox mi nga tur ko waaw doo am benn problème. xam lii moo gën a rafet mais boo bëggee tur fee gars yi di fubal mooy loolu da ngay tur si ndox mu jeex benn yoon mooy loolu quoi. après nga raxas sa paan nga yóbbu ko moo gën a rafet yaa may dégg en sanas yaa may dégg yaa waxal ne yaa may dégg ah ak baan su benn yoon quoi bu ko tuuti gars yi di fubale ngay dem koo xam ne espace la nga tuuree nga foofu mooy jënd foofu. yéen lan mooy seen xalaat quoi si lii nii quoi yéen lan mooy lan ñun da neexuñu da ngay wax ba gën ñun sañu ñu ko fay ñun bu ñuy tur dañuy segg ñu dem fee man suñuy doom yi moom sama doom moom dama ko bàyyi mu ñëw fi dëgg yàlla. léegi yow lan ngay wax autorité Cambérène yoo xamante ni ñu ngi fi war na mën jàppale ñu jëlee fi salte bi ak loo xamante ni tey mën na si jàppale loo xamante ni après Cambérène fii man place yi mën na gën a war a set gën a avancé quoi lan ngay dénk autorité yi. ñun chaque jour ñoom buñ paree ñoom ñii mën naa ko seede ñoom dañuy bale moom seen côté bi moom ñoo am fii xool da ngay wax ba sonn fan yëpp police yi mi ngi ñëw fii ñun ñii sax ñun buñ paree ne fee ñuy bale ñu koy bale ba mu set wante ñoom ñoo xam xool ñoom ñoo la ñuy yaar te xamuñu ko. waaw loolu moom dañ si sawar a wax quoi waaw xam nga boo gisee géej gi nii xam nga nii dafa nice quoi. yaa ngi gis nit ñi géej yaa ngi fees del waaw mais xam nga li koy ñaawal nag mooy comme yin si tour nii xam nga raxase di xam nga affaire yu salte yi xam nga hygiène bi daal du neex quoi ndax fii ñi ngi toog nii dèjà rek xam nga raxasi di xam nga xet gi xeeñ tuwo bi ñëw nekk randuma xam nga lii daal da ngay reeba sonn quoi mais nag gis nañ seen liggéey quoi li ngeen di def nice na trop vraiment xam nga ñu ngi leen di gis ngeen di nettoyer géej gi tout le temps waaw lii moom gars yi dañ si war a jàpp bu baax quoi incha allah prochaine. yow lan ngay dégg jeune Cambérène yoo xamante ni ak jigéen ñoo xamante ni ñu ngi bàyyi ay mag ñu ngi bàyyi seen doom yi ñëw fi tuur ay raxasit wala ay yéen lan nga leen di conseillé quoi. waaw man moom leneen rek laay am lu ma leen wax quoi ndax boo xoolee ñi dëkk fii rek ñooy def lii nii quoi te boo xoolee ñoom ñooy ëpp sax lu ñuy kaas xam nga ñoom ñooy taxaw fii naan waa géej gi dafa salte dafa xeeñ lii sunu maire yi dañ si war a jug ñëw wax si xam nga tonni nettoyer affaire yi te ñoom ñoo koy def ba pare tourné waat di wax naan affaire yi dafa salte ak jigéen ñooñu war di jàppale ndax la problème mooy da ngay gis koo xam ne day jógee këram sans mu segg ndox mi noonu day indi ndox mi yëpp ñëw bëgg a tuur géej dem yoonam léegi bu ko defee ñun fii nii da ngay fubal wala nga dox xeer jën yi affaire yooyu day dugg sa tànk yooyu gars yi ñoo suñu mën a jàppale ndax géej gi moom bu setee ñëpp faaw ñëpp man ko pour mu mën a set quoi waaw. parce que su ma déggee sa wax dafa mel ni yéen géej gi ngeen am fi ngeen di étéo fi ngeen di sàmm seen parasol fi ngeen naanee ataaya fi ngeen di defee lépp quoi kon yéen ak tàngaay bi yéen kon yoon lañ nit ñi ñëw jàppale ñu quoi ñu jéem a nettoyer defar suñu géej gi. billaay yàllaa ko taw wax ñun géej gi lan am amuñu leneen lu dul géej gi tàngaay surtout tàngaay bi muy tàngaay muy seddaay fii nii géej gi da ngay bëgg a wàcc sa parasol samp mais da ngay bëgg nooy air bu baax mais air bi ngay nooy yow da ngay mujj obligé sa dem beneen secteur te di ko fas sàmm sa parasol loolu du yoon loolu gars yi ñoo si mën a jàppale mboolem kuy tuur nga segg sa ndox ba mu set nga dem ba si géej gi nga tuur sa ndox xam nga rek mais boo ñëwee ba fii nga tuur sa ndox keneen ñëw tuur ndoxam xam nga rek gars yi nañ si jàppale quoi. gis ngeen ne tuyau bi la ñuy ñëw pour yegg seen yéen wax seen yéen tuyau baa ngi nii yàgg na fi trop ñun jeunes yi Cambérène nii nag ñoo mën a xeex lii pour képp kuy autorité ñu ngi lay woo sang kilifa diine tout jeune Cambérène lépp kenn ko mu ñu dimbali ba lii jóg fi parce que ñun amul dara lu Cambérène ku xam ne Cambérène nekk fi woon Ndingler la woon xam nga Cambérène boobu léegi am na fi 106 ans xam nga ñu war a xeex lii pour dindi lii nii gars yi ngir yàlla wala sóoli képp kuy kilifa diine sanga tout autorités yi ñu ngi leen di woo pour xeex lii dindi ko parce que ñun amul dara lu Cambérène ku xam ne Cambérène patrimoine géej la te géej gaa ngi nii ñun fii la ñuy féexloo jaay ko du jën yaayi nii fii la ñuy jaayee jën ak xeet gi nii la ñuy yendoo di ko fubale di ko defee lépp di fi yendu kon lii dañ si war a jóg képp ñu ngi woo autorité yëpp kilifa diine yëpp képp kuy Cambérène xam nga nit amul kenn ku nekk gox sa gox nga am te ñu ngi woo ñëpp képp kuy kilifa diine rek autorité sang tout ñëw xeex li ñu dina parce que lii war na fi jóg yàgg na fi trop parce que xet gi sonal nañu trop utal ñu feneen fu ñu ko dugalal parce que géej gi lan am ñun amuñu dara xam nga gars yi doon jóg si lii xam nga lii dafa ñaaw lii salta na trop lii football des fois da ngay daw sax ba dëgg si nii lii dafa ñaaw Cambérène xam nga te dëkku diine la dëkku maam séeri dëkku tedd dëkku bu yiw dëkku kilifa diine bu wóor a wóor te ñun chaque jour fii la ñuy wàcce di féexloo ne wasalaam xam nga gars yi di leen wax ngeen daw abonné si suñu TV groupe neex ñoo leen ñëwoon ànd ak yéen ak suñu TV wasalaam ba beneen yoon incha allah si kàttanu yàlla. Counting double digit thousands.